ndax loolu faat na ku dul boromam mi ko bind am na loolu ëmp ci sëriñ bi xaabat maqaami an siwal baaxil karim waaye manes naa xam ci moom loo ko gën a bëgge loo ko gën a gëme loo ko gën a wóoloo loo sa yaakaar gën a dolli koo ci moom te di gendi ko xaside yi di ko settantal dana tax nga gën a bëgg sëriñ bi dana tax nga gën a sopp sëriñ bi dana tax nga gën a wóolu sëriñ bi dana tax nga gën a doyloo sëriñ bi ndax sëriñ bi doy na sëkk. kon ñu ngi leen di sant bu baax ci waxtaan wi ni ma ko waxoon sëriñ xasida rek bu du woon sëriñ Ahmadou faaw nu xuus ci xasida yi nag ndax nit ku loo xam ne ci ak ndawam la ci sóobu ba béjaaw ci yitteem yépp mu jox ko ko war na caa xam dara waaye alhamdulilah doy na sëkk mat na leer na kon suñu waxtaan ci ñaar rek lay jëm benn bi mooy sunu kàddu nun murid yi sunu kàddu nun njabootu xasida yi ndax tur woowu sëriñ Muntaxa moo na ko fental ndax nun ñëpp dañoo maase rek di wax ahlu xasaayit waaye sëriñ Muntaxa gën koo yaatal na njabootu xasida yi te ku ne xam ne ne at yii ci ginnaaw sëriñ Muntaxa lëkkale na njabootu xasida yi fi ñu jàppoon ne fere yam sëriñ Muntaxa gën na koo taw yi ndax xasida yi tudd yàlla la sant yàlla la bàkk yàlla la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tagg saabaam yi mu àndaloon la waaye ay istixfaar la ay ñaan la te loolu mooy murit gi moo tax sëriñ Muntaxa buy wootee bisub xasida yi da cay booye ñoñ alxuraan ndax sëriñ Saliou moom ma waxoon ci daayira muxaddamaatul xidma bii dama saa bu ngeen dajee ba la ngeen a tàmbali na ngeen ko ubbee alxuraan ndax kuy liggéeyal sëñ Tuubaa alxuraan la ci war a jiitu kon sëñ Muntaxa loolu la dégg waaye day woo suñu mbokki Baay Faal yi ñu gunge ñu ak turu yàlla te lépp di leen xasida yi mate lépp waaye ngir kenn bañ a am lay ñëpp gindi ko ci sëñ Tuubaa ndax day wax ne li ma yéene sama bopp laa leen yéene te feeñ na ci ay waxam feeñ ci ay jëfam ba noppi ñiy yëngu ci xasida ñëpp mu boole leen wax sëriñ Youssou Diop ne ko liggéey bi ma lay sant demal ca sëñ Amsatu ngeen ànd ko ndax lu waay di defal sëñ Tuubaa ci xasida yi moom Amsatu Mbàkke ngay dimbale Youssou ne keroog la sëñ Saliou sëñ Muntaxa xar sama bopp def ci mu leer naññ ma gindiku ci moom te waxu ko yem ca da ko jëfee te su ma tuddee Youssou rek tudd naa mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo yëngu ci xasida yi bàyyiwuma kenn ndax murit melaw saako la yor ku dul murit nag melaw nen nga yor baa butéel boo séenee ay nen ñu bari bul jàpp ne dañoo ànd dañoo dend rek waaye boo leen tiimee xam ne kenn laalul sa morom bu ñuy laalante rek yàqu di am nen du jonjoog moromam butéel it suñu àndee demal ba tiim leen da ngay fekk butéel bu ne am na lu dox digg mu moromam bu ñuy fénqoo rek xotti yooyu bari waaye murit nag téeméeri murit benn murit rek lay wecc melaw saako la yor boo yoroon téeméeri saako bëgg leen yóbbu ci jumaa ja da ngay lem juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yëpp def leen ci benn saako bi gàddu dem loolooy murit moo tax sax boo xasee tudd benn murit yóbbaale nga yëpp jamono yi nekk ca daanukat gu metti ga buñ ma san amuk féex kër Soxna su Gaawaan génn dem ci Baay Mor Njaay tomb del di ko saare ji Sëriñ Mari Njaay sunu magum taalibe buñ ma san wekk mbubb yi bu soxlaa dara mbubb mu njëkk jot rek day làmb ci poos ya comme Njaay la san ma ne ko sëñ Malick bàyyil poos yi jàmbur yi man ma Aliou murit yëpp bokk poos allahu akbar ca loolu la gëm murit yëpp bokk poos man poos bu ma njëkk jot rek lu ma ca fekk xam ne sama fajo ko sama aajo murit yee bokk poos foofu la nekk foofu la ko sëñ Tuubaa toll waaye li muy firi rek mooy murit yi seenug bennoo
Baye Mor Ndiaye tomb deel moom yi dem na gana ji sëñ Idrissa Baabu mel ni mi ngeen xam mu teral ko yendoog moom ba ngoon fekk ñaari soxna la yor mu wax soxna su ndaw si ne ko waajalal sa néeg bi sama gan gi fa lay fanaan Baye Mor ne bi ma duggee ci néeg bi soxna si ñëw ma ne ko mu ne Baye Idi ne naa la wéttali ma ne ko Baye Mor noo def mu ne xanaa dajji perma génn jàll waaye Baye Idi moom wàcc na def na la mu war a def Baye Mor it def na li mu war a def waaye loolu ku xamul dara ci taarixul islam mën na laa jaaxal waaye nañ dellu ca gàddaay ga bëgg ay jóge Makkatul Mukarrama ñëw Madinatul Munawwara seen bokk yañ fa fekkoon ku ci yoroon ñaari soxna da ngaa jël kenn ko joxe ko xaaj seeni alal joxe ko xaaj seeni kër joxe ko ci sëriñ bi neewoon na ñooñi ñooy seeni baay ci diine kon murit gi fii la ne kon kaddu murit yi laay waxee ana fu mu jëm mi ngi jëm ci jàmbaari sëñ Tuubaa ji di sëriñ Amsatu Mbakke sëriñ Amsatu na nga yëg ne murit yëpp a ngi lay sant lu xasida gépp ngi lay sant te wéetuñu ci ndax sa bokk yi ñooñu ci jiitu sëñ Murtala mu sëriñ Fàllu seera na ko fii léegi sëriñ bi mu nekkee fii ci Mbàkke Bawol xew-xew yooyu fi am bañ dikkee na ko sa njaboot sa gaay yi da nga leen tas rawatina Ibra Fall mii moom daal di koy yeewi daf ne dem leen waxtaan ak moom ndax man jàpp ma kenn ñoom ñoo ma jàpp buñ ma mënee bàyyi nañ jëm biñ ñëwee di ko wax Cheikh Fall dane dof jàppul jinne waaye jinne jàpp dof li dof di daj bu jàppoon jinne ba tey bàyyi na ko li dof di daj su jàppoon jinne ba tey dof bàyyi na jinne waaye jinne jàpp dof nun sëriñ bi moo nu xiir ci xaside yi muy sunu bëgg yi ñu ciy wax yépp dañoo dab waaye bañ ciy sóobu xalaatuñ ci woon dara am na ci ñun ñoo xam ne xaside guñ mës a wax na day may xéewal duñ ko jàng xaside yu tàng yu metti yi dañ ko daan jàng am na ko ba mës a woo di ma wax ci diggante jaalibatu ak asmaul badri ngir booba boole gi ñu leen daal boole la ma ko tontu mooy dama ko tuxkati yàmbaay yépp maasa nañ xam ne day dofloo léeg-léeg ñu ne ana diw ñu ne diw sànni na te du tax ñu bàyyi ndax lan dañ koo bëgg xam nañ wàññeel wa xasida yi dañ koo bëgg loolu ci fekk baax na alhamdulilah booba ba tey noo ngi ci te mën a sunoo nax ndax daa bokk ci sëriñ bi mooñaale xasida yi nawaytu taalifan yu kayzul balit ci al balit suñ koy firi dëgg-dëgg mooy am kannas koo xam ne jabar yeeg ñëpp maase nañ ne kenn mëntu ko faj muy fanaan ci marché ci kii sëriñ bi nee na bu taxaw ak sama xasida yi mooy gën a yeewu ki gën a yeewu kon wet googu alhamdulilah sëriñ Amsatu ñoo ngi lay sant bu wér ngir gàttandu gii nga nu gàttandu ak wettili gii nga nu wettili ak fital gii nga nu fital Mbakke jërëjëf sant mënta weesu sant waaye ñoo ngi seeral ñépp ni sant lañ la te sant gi du yem ci ay wax waaye day feeñ ci suñuy jëf fas nañ ne kenn ko bokk ci ñun du teew fenn ñu de la ca yàpp maa ju de la ca xeeb maa ju de la ca yett loolu fas nañ ko yéene ndax kenn ku ne ci ñun taxoon naa ak yow ba lu mu wax engagé na la lu mu jëf engagé na la waaye alhamdulilah xasida yi defar noonu teg nu ci aw yoon mënuñoo jàdd ci li neex sëñ Tuubaa rek ci la ñuy xëy ci la ñuy gont ba àjjana kon Mbàkke jërëjëf bi ci des kàddug sëriñ Amsatu Mbàkke la gu jëm ci bokk yi ba sax ma ne kàddug sëriñ Amsatu Mbàkke la gu jëm ci jëmmi sëriñ Tuubaa ji ci Daarul Minan di Cheikh Ahmadul Muntaqa waaye nag Cheikh Moustapha al Karim daana wax ne ab murit bu jubee aw yoonam du jub ndax nee na bu génnee faw mu romb fu mu war a jaar te nee na bu jubee du mën a bañ a jàdd faw mu jàdd moo tax ab murit bu jubee aw yoonam du jub ñi ngi seere bokki taalib bi yëpp ne sëriñ Amsatu Mbàkke mi ngi sant njabootam gii doon taxaw liggéey bii rawatina sëriñ Abo Say mii nga xam ne moo ko jiite woon
te loolu ku teew ci bis bi tey xam nga ne lii sëriñ Amsatu wax mat na ko lool, ndax ku ne gis na ne bis bi li muy rëy saytu nañ ko teg ko ci aw yoon, nose nañ ko nosin woo xam ne nu waay bérëj bu ñëwee doo mën a jégg nos bi. alhamdulilahi rabbil alamin. kon sëriñ bi bëgg na ci yéen, sant na leen te seeral na ko kilifaam yi ci seen kanam. sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant sëñ Tuubaa. man li ma jàpp te firee ko cantam gi mooy la seen maam ji baax ja defoon te bokk kook bokkam ya, loolu ngeen yeesal. ndax sëriñ Fall dafa xool alali àddunaam am lu mu bëgg te loolu cher lool, lu mu natt jàpp ne war na koo jar xeeb loola ba mu yàgg xelam daj ci loo xam ne war naa jar li muy bëgg a jënd, ndax xam ne loolu mooy li gën a rëy ci teraanga ji sun borom defal ab jaam ci kaw suuf. mboolem teraanga yi yàlla defal ab jaam doon doomi sëñ Tuubaa moo ci gën a rëy. doon doomi sëñ Tuubaa moo gën a rëy ci mboolem teraanga yi yàlla yi defal ab jaam ci kaw suuf, ndax mboolem ñi sëñ Tuubaa gërëm tàmbaleel ci Cheikh Rafal Babul Muridina ba ci ko sa xel dem, ku mel na ñoom musta teg tànkam ci kaw suuf, ku mel na ñoom asamaan musul leen a tiim. sëñ bi rekk tax ñu dikk, bu dul woon sëñ bi duñ fi jaar. bi sëñ bi dikkee lañ dikk ànd ak moom, wali xaada ahbaban bihim usiru nuska, mooy gaa yooyu. waaye sëñ Moustapha Saliou moo ñu wax ne ñooñe li ñuy baax kenn ku ne benn gendeeku la sëñ Tuubaa def ci yow, njabootam gii ne kenn ku ne fukki weer ak yaar la def ci yow. kon doomi sëñ Tuubaa du morom. gànjar goo gii nag bi ko sëñ Fallu xoolee xoolaat ko ñëpp jàpp ne da koy def ci roog seen, mu jox ko sëñ Tuubaa jaay ko ko. sëñ Tuubaa ne ko ana loo bëgg, mu ne ko bokk ci taalibe yi doon sab taalibe. kon murit yi nañu xam li ñu am mooy lan, daan taalibe bi sëñ Tuubaa yombut, lu dul taalibe bi sëñ Tuubaa ko gën. ndax liñ jàpp ne moo gën a gànjaroo moom la sëñ Fallu jaay ñi ngi sant itam sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou, ndax sëriñ Abdou Samad dafa bëgg sëriñ Amsatu ci fànn yépp, bëgg ñooñ xaside yi. damay wax ne saa buñ nekkee ci lu ñu àttan mu dem ciy soxlaam, waaye saa buñ amee xew wu rëy wu mat sëkk sëñ Abdou Samad day bàyyi lépp lu mu jàppan ñoo ànd ak sëñ Amsatu ba loolu sotti. kon ne xam ne màggalu xaside yi bañ ko tàmbalee ba tey mosu koo wuute. at miñ ko jëkk a def ci néeg bii ñuy wax Nooru Daara ni fa lañ ko defee, keroog moo ko magam yu baax ñoo àndoon ñëw ci, boobaag léegi mosu ko manqué. at mu jot mooy jël kaddu sëñ Tuubaa gi, donte la sëñ Muntaxa dikk na feet du tee sëñ Abdou Samad day wax ba noppi jox ko ko. ren jii mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, mboolem barabam yi nga xam ne dañuy jot lii xibaar da koo jox liggéey bi, ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ànd koog nag mboolem kuréel yi nga xam ne moom la sëñ Cheikh doon wax léegi. waaye sëñ Abdou ñu ngi lay sant ci sa taxawaay, ndax nun nag amul lu dul jëmm jooju sëñ Amsatu Mbàkke te gis nañ ñu ngi ko def. kon Mbàkke jërëjëf. ma ñëw nag ci kenn ci ñun, damaa yàgg a wax ne sëriñ Muntaxa sëñ Tuubaa ci suñu biir la ko jële def ko muy sëñ Tuubaa. sëñ Muntaxa ci ahlu xasaayid la bokk ca nekk ci njiit ya, ku ne xam ne Hizbut Tarqiyyah bañ jógee rek la waxasoo ak ñoom, dara taxul mu jàpp leen du njàngoom tubaab mi, du martaba yu bari yi, du lenn xasida yi sëñ Tuubaa yi ñu taxool ca di ko sellal rek a tax sëñ Muntaxa ànd ak ñoom, bëgg xasida yi lool. li yàgg na koo def lool.
ñun jamono yi ñuy dem Porokhane sëñ Moustapha Bassirou daañu mbaaral fa jàkkaarloog jumaa ji booba Kawlax la ñuy jënd ay sondeel soo ko dem Porokhane sëñ Jumbuleen bu sa nekk ci ndeyjoor yor alxuraan ji ñun ñu ne ci càmmoñ ne ci xaside yi ca yeesal bu njëkk ba ñuy yeesal jumaa ja at moo mais màggal googee penc ba daa xat benn baase fa ne ñu ne nañ ko bàyyi ak sëñ Jumbuleen ñu dem ci sëñ Muntaxa di ko wax ngir ñu am barab bu ñu mën a ne liggéey fa sëñ Muntaxa ne man sama kilifa dama koy bàyyi ak boppam bàyyi ko ak sama bopp keroog laa ñu ko dégg kàddu googu moo tax mënumaa sàkku sëñ Moustapha dara xanaa di ko déglu rek lu mu bëgg ma def sama kër gii nag li muy xat-xat maa ko yilif dama bëgg ngeen ñëw ñu bokk ko ngeen seet kër gi barab bu leen ci neex ma jox leen ko tàmbalee sama néeg bopp boobu yi bu ngeen ko bëggee ma génne samay bagages ñu ne ko baasal ñu ci ëtt bi mu baasal ñu ci ëtt bi ba ñu màggalee ba ci ëllëg sa la ma wax ne ma fii ci sama ginnaaw ab tookoor a taxoon ma def ko fi waaye jox naa leen ko addi xaside yi muy këru xaside yi yaakaar at moomee sëriñ ca déwén sa sëriñ Saliou Touré lañ àndal keroog fa lañ màggalee ba tey waa Touba gii ak ñu bari foofee la ñuy màggale muy këru xaside yi moo njëkk a doon këru xaside ci Porokhane mbooleem kër yi ngay dégg ci Porokhane yëpp sëñ Modou Gueye ak ña ca des ñëpp ci kër googu la juddoo mu ne ma damaa yàgg bëgg xaside yi bi ma ñibbisee rek laa taqoog sëñ Ahmadou Lamine Diop ngir xaside yi koor gi bis bu ne maa fay jiitu maa leen di lalal maa leen toppatoo nee na bi sëñ Ahmadou Lamine Diop demee ba xaw a màgget gis bi neexatul yitte gi waytoo xaside yi tax sëñ Bassirou ne ma del deen rek sa baay bayit bu xaw a la dem ci moom nga gaaw wax ko ci suuf mu topp ci yow nee na loolu ma dugal ci fulk bi bi fi sëriñ Bassirou jógee sëñ Moustapha ne ma kenn gën loo xam liggéey bi kon liggéey baa ngoog te jamono yi ci këri taalibeem la daan dal ci njaareem sëriñ Bakk Soxla bi mu ko yëgee la woo sëriñ Cheikh Fall ndigal jox ko pàkkam boobu ne ko na ko defar kër gu yelloo ak sëñ Muntaxa mu defar fa kër gu murite ba kër gi eggee sëñ Muntaxa daf maa woo Murit Njaay woo Daam Touré woo Malick Njaay moomu woo Adama Ñang ne dama bëgg kër gëlee ñu moo jox ngir fulkul maxsoon ngeen ñu daje fa ngeen jàngal ba fa téeméeri fulku ma sant ko keroog téeméeri fulku keroog lañu ko njëkk jàgg ci kaw suuf njaareem ba liggéey ba noppee bis ñu dem fa di ko siyaare fekk kër sëñ Moustapha Bassirou gële ca Géejawaay mu ne liggéey boobu de daf maa cuq dama am yéene jàngal sëñ Tuubaa ñetti téeméeri fulku ak fukk ak ñett muy jëy sun Murit Njaay yàlla na sëñ bi dolli leeram ne ko xanaa loolu njaareem lañ koy defee mu ne ko loolu xajul njaareem Tuubaa rek lañ koy defee loolu ci péncum sëñ Bassirou lañ ko defee ñu bari ci kilifa yi fekk nañ ko kon sëñ Muntaxa lii ñu ne ci la ma sa nekk moo ma wax ne ma bi ma gindikoo ci xaside yi fekk sëñ Bassirou am na diiwaan boo mu dajaleeloon boppam ay xaside yu bari yu mu dajaleel boppam daa ko durus bis bu ne moom la wàccee mu ne gannaaw man xàmmewuma ci sëñ Bassirou njàccaar la ma far jël diiwaanam boobu def ko muy sama waqaf sëriñ Amsatu nee na mi ngi leen di seereel ne loolu lii moo ko joo ci bis bii nee na taxawaay bi mu ci taxaw leer na ko ne ak mbokk taxut waaye bëgg xasida yi fonk xasida yi wetti li ko ñañ xasida nee na looloo tax mu taxaw ci bis bii nee na lim ci def ci zaahir moo jagal bis bi ci baatinam moo ko téye kon nee na mi ngi leen di seeral ne sant mi ngi sant sëñ Muntaxa tey sàkku ñëpp sant la ko ñëpp ñaanal ko sëñ am sot nee na bis bi li ko ci gën a ñor mooy ñun ñëpp ñu bokk ñaan sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa yàgg fi te ñaanu dong de am na solo sëñ Saliou fonkoon na ko lool soxna su Gaawaan mës naa ñëw këram bay dem soxna su Gaawaan neen dama bëgg ngeen di ma ñaanal Saliou Mbacké mi ndax fi ma teg daal ne amul xam ngeen lu ma koy fayee ñu ne ko déedéet Mbacké mu ne faw ma teg ko ci toogub sëñ Tuubaa yi te loolu yàgg na jamono seen blaat mu ne loolu rek laa mën a fay Saliou Mbacké def ko muy sëñ Tuubaa rek siyaar naa ko ci këram gii kees ànd ak mbooloo mi gannaaw timis mu taal tors bi ñu ne yóbbu na xanaa loolu kër waa kër Soxna Asto ñu ne ko waaw Mbacké mu ne sàllaaw xaside yi ngeen di jàng di ko jëmale ci man maa ngi ko yëg sama jëmm ji
kon sëñ Amsatu dafa bëgg ñuy ñaanal sëñ Muntaxa te bañ a yem ci sëñ bi yàlla na fi yàgg yàlla na ay yéeneem yàgg dëgg la baax na waaye loo gis am na njëg te xasida yi sëñ Tuubaa yi doy na sëkk njëg ndax sëñ Tuubaa moo wax ne xasidaam yi doy na sëkk ci képp ku bëgg a saafarawu ak lu mu bëgg a saafarawoo sëñ Tuubaa nee na xasida yi doy na saafara waaye nee na sëñ Tuubaa doy na pajuk aajo ci bépp aajo bu waaye am su ko jaaree ci xasida yi faj aajoom bu jooj yi kon nañuy jàng xasida yi sëñ Tuubaa yii di ko tawasulu suñ dëkk ak sëñ Tuubaa tey ñaanal sëñ Muntaxaa loolu la sëñ Amsatu bëgg murit bu ne war naa am dog boo xam ne da ko warul bis bu ne mu jàggal ko sëñ Tuubaa bu ci noppee def ko addiyam ñaanal sëñ Muntaxaa mu yàgg fi te wér ndax kat waxuma noonu njabootu sëñ Tuubaa gi waaye lislaam gépp a bëgg ci sëñ Muntaxaa lislaam gépp a siggi ngir sëñ Muntaxaa bi noonu maasee lëkkatoo ngir nërmel lislaam sëñ Muntaxaa ko téye ba ñépp seen fit delluwaat kenn ku mu la joxaat la sa wàllam njaay xasida mi rek démb wala bëkk démb ñi ngi waxtaan ci bayit woow yi ci sunu xasida ko tedd googu di Matlabul Fawzayni mu àjjatan ala waaw liman bi dox fin mu ne liman bi dox fin ji di 2020 la firiku ndax dox fin mënte weesu gàllankoor am ba ñu tëj kaaba ga ne kenn du aji te aj farata la joo xam ne at bu jot daa am jullit yu ko war a def bu ko ñuy defee jàll bu déwee ne ñeneen dañ koo def waaye war te tëj te gaa yi fexe nañ ba tëj kaaba ga waaye fekk na sëriñ bi moom sun borom jubóo woon naag moom cëpp bu yàgg-yàgg ana baytullaahil haram tarfa'ul malaa'ikatu ilaa Tuubaa wa fiihi Muhammadu Rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam sëñ Muntaxaa na dara lu mën a xew barabu sëñ Tuubaa jàkkee sëñ Tuubaa ji moom du mu tëj julli juróom ne wéy julli àjjuma day wéy ñu dem ba ci bisam bu mag ba màggal gi mën na dara mënu koo gàllankoor ñu màggal ba noppi ñoo waxal seen bopp ne zéro cas kon Cheikh Muntaxaa sagub lislaam la waaye ndamal sëñ Tuubaa la ndax mën naa agsi foofu waa dee mel ne gannaaw xas na man damaa yem foofu ndax junj doy na boromam xel te waxoon naa léegi ne am kan na xasida yi da koy yee kon ñu yeew ñu mel ni yéen sax ci xasida yi alhamdulilah kon li ma bëgg a wax xam ngeen ko mooy sëriñ Amsatu daal li ma wax mooy sama kàddu na tàmbalee ci sëñ Muntaxaa yem ci sëñ Muntaxaa te mi ngi leen di seereel ne bu du woon nag yërmandeem ak lewaayoom sëriñ bi mooy bàyyi ay yiteem ñëw teewee si bis bi ndax loolu doon yéeneem waaye ñoo ko ñaan looloo waral mu jël taawam bu baax bii maam Thierno sëriñ Koso yebal ko fi mu ñëw topp ci ginnaaw waajuram wii di sëñ Abdou Samad ngir ñu teewal ko fi sëñ Koso nag li ma wax ci sëñ Muntaxaa rek lay wax ci moom sama xarit la sama wëllëre wu yàgg la doon sëtub sëñ Basiru taxul ma xarit ak moom doomi sëñ Muntaxaa taxul ma xarit ak moom la sëñ Balla Coro waxoon la Cheikh Issa Diène waxoon ne yàgg naa ci tëgg gi ba dootuma nawee kenn sant Caam da ngay tëgg ëllëg bi ma mënta tëgg rek ma xam ne yaa ma dàq tëgg waaye sëriñ ko sa am murit la
loolu mën naa ko seere ku bëgg sëñ Tuubaa la kuy dund sëñ Tuubaa la kuy dox ci ak murit la daa làgg ci ak murit ba mënta seexu kon sëñ Koso ñu ngi lay sant bu baax a baax ci teewaay bi daa mel ne man na ma tënk kàddu yi foofu ngir waxtu wi xat na ci kilifa yi toogaay bi yàgg na waaye daal ñaari kàddu rek la woon benn bi mooy nun murit yépp nu àndandoo di sant sëriñ Amsatu Mbakke sëriñ Amsatu sant njabootam gii sant bokkam yii waaye beral ak cant ak ngërëm Cheikh Mountakha ak di sàkku ci nun ñu di ko ñaanal ba faw suñu borom gën ko wéral te gën ko suñu borom dara tawu ko sëriñ Saliou neewoon nañu na ngeen fonk ñaan ndax lu waaye ñàkk ko ñaan yàlla moo la ko may ci lu ngeen gis ab jaam am ko da koo ñaan yàlla rek may ko kon nañ wax yàlla li mu bëgg li ñu bëgg nañ ko wax te mën naa nekk sëriñ Mountakha mën naa wér mën na fee yàgg mën naa gën a dox mën naa nekk yàlla na ko suñu borom def waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Aliou Diop ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ni nga ko waxee rek ñuy ñaan yàlla suñu boroom mu rus ñu ci Cheikh Mouhamadil Mountakha suñu boroom wan ñu ci moom kéemtaanu gudd fan ak mboolem njabootu Seexul Xadim gépp waaye sëriñ Hamsatu itam suñu boroom mu gën ko fe yàggal lool te wéral ko ak mboolem magam yu baax yépp